xam ne dinañ jël di leen dugal si Facebook bi wala di leen jël si di leen dugal si WhatsApp bi ngeen ko bañ a gën koo rëy parce que xale yi dafa nekk ñoo xamante ne lu plus souvent bët lu jar a bàyyi xel parce que da ngay dem ba un mois boo xamante ne xale bi yaa ngi ko exposé si li nga xamante ne mooy yow xamoo ko sax parce que nit ki la xoolee am na ñoo xamante seen xoolee seen bët wala suñu waxee si xale bi rek xam lu bëri ñu ko mën a gaaw ko donc loolu tamit lu jar a bàyyi xel ñu bàyyi la ko ñëpp si xel. Portable aussi dem na ba un moment bi nga xamante ni suñu intimité yi lu bëri da ko ciy joué dangay gis koo xam ne day bàyyi ba 22h au lieu que mu xam moom war naa xam ne 22h ñëpp dañoo war a tëdd nalaw mais dangay bàyyi ba 22h bëgg a woo nit bëgg a naan nga waxtaan. Am ñoo xam ne toute la journée bu njëkk ba xam nga appel woon par ligne téléphonique maintenant avec WhatsApp du amul paiement léegi dangay gis koo xam ne jël temps bëgg laa woo toute la journée wala bëgg nekk ay détails léegi da nga koy ñoom sax tuddatuñ ko ay détails mais dangay gis ne léegi. liñ naan tuddee jëw léegi da kaa tuddee ay cas kon cas boobu la ñu daan def léegi léegi si téléphone bi lañ koy defee ba pare jël sa téléphone bi def ay kii yi nga xamante ne bon beneen aussi mooy audio yi ak li nga xamante ne mooy lien yi wax naa ko sànq li plus souvent léegi ñu envoyé ay lien ñu ne ku def ku envoyé ku transféré lien bi wala ku transféré photo bi wala ku transféré mbir mi li nga am lu toll ci ay 200 GB de connexion wala di nga gagné en argent lu toll ci ay 200 000 francs wala 100 000 francs léegi ki gis loolu le plus souvent dañ jël vidéo bi rek wala mu gis photo bi rek mu partage te photo boobu noonu man sama bopp dama koy créé ko virus man su ma defee portable virus léegi damay am lu ma ci activité te sorte que yow soo ko partagé ki jël photo bi su ko xasee ba télécharge si biir portable rek man damay accès si biir portable parce que virus boo xam ne mën naa koy créé ak lien li may wax ni photo que sala parfois lien bi nga xam ne koy partage su ma ko partage ngay gis koo xam ne dañ jël ay jël benn lien mu jël ko partage lien boobu ngay partage da koy jël su ma ko jëlee ci sa portable soo ko critiquer soo duggee si biir lien bi rek man ubbil nga ma bul yëpp si sa biir portable man fi ma toog lay toog léegi su ma bëggee def attaque mooy ko par exemple bëgg naa def sama benn ñombe ci benn banque mooy bëgg naa dugg si benn banque bu ma jaaree si man ci sama adresse IP mais yow sa adresse IP wu portable lay nawee wala sa adresse IP ordinateur balaay duggee connecté wu foofu ci banque bi sàcc li may sàcc su ma paree dugal ko jël ko biir ko ci sama compte su ma ko dugalee sama compte après bàyyi dem yow léegi su demee ba police tey war a remonté mu jëw si man léegi yow mi jëloon bi lien bi partage ko si yow la ñu léegi su ñëwee yow la ñu def enquête bi yow la ñu ñàkk moo tax lien photo boo gisul boo xamul ngir yàlla olof bul di cliqué bul partagé bul jël photo bul jël instant da ngay jël aussi nga gis waxtaan ak nit ba pare ba jël audio bi ma waxtaan ak Serigne Fall ba pare ñu waxtaan ba pare ma jël vidéo audio bi ma Serigne Fall envoyé ma jël envoyé ko seen bët pour lan pour jéem a yàq te man sama bopp ma may def loolu xam naa li may def baax parce que yaa ngi def loo xamante ne man ak mumu ko séq ba pare ma jël audio boobu dem partagé ko keneen pour lan pour yàq ko ku neex déglu asan bi ma Serigne Fall di wax nangam et c' est des choses yoo xamante ne sax nous vivons dans la réalité loolu moo am suñu biir parce que lu si bëri def ñu ko li ñu ci wër mooy ñu naan effet buzz dañuy wër pour partager li nga xamante ne.